asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar da leen fàttali yéen a ngi seen chaîne sama xalaat TV ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy praticien di borom Boga Bio ñi nga xam ñëpp soxla nañ ko nag numéro mooy numéro bi dem ci suuf écran bi noonu bëri na feebar yu bëri yoo xam day sonal nit ñi moom da ciy yëngutu ci yi nga xam dañ ciy indi ay saafara la bokk ci réew mi te mu ciy indi ay saafara yu efficace ñi ko soxla bëgg a dem ci moom directement mën nañ jël numéro bi woo ko ci wala ñaawaay ko WhatsApp yaakaar naa numéro bi am na WhatsApp en même temps tey nag vidéo bi comme ni ngeen ko xamee chaque semaine am na vidéo bu ñuy def ci fin bi muy nekk fruit de la semaine wala légume de la semaine moo xam bu mu ci munti nekk rek professeur ñëw si waxtaan ak ñun ba ñu xam ban njëriñ la loolu am di ko lekk bu ñu ko gisee ci bool bi maanaam bañ koo fal waaw tey nag dañuy ñëw ci limon maanaam képp ku daal di añ gis ñu daggal la limon teg ci maanaam limon googu consommé bi lan lay apporter voilà même bu dul en dehors tam si lekk gi tamit waaw pàccal ko di ko kii ak def ko ay jus ak et cetera voilà tey daal professeur njariñu limon lañ bëgg a xam ci wér-gu-yaramu doomu aadama. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape maa ngi lay ziar bu baax di leen nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ñëpp. laaj nga lu am solo mooy limon lu bëri njariñ tamit. loo xam ne njariñ bi defe naa ñu bëri umpale nañ ko. ci wàllu limon muy doom bi exemple. ku ne xam na ni moom am na yoo xam ne jarul fàttali la rek. mais ku ne xam na ni dafa riche en vitamine C. waaw mas nañ cee wax tuuti sa yaakaar. waa kay mi noonu donc limon dafa bëri lu mu mën a lu muy faj sax Pape. laay wax donc ci bu ñëwee wax saa bi passé waxoon nañ ci xob yeeg yooyu. mais tey bu ñëwee ci doom bi. jus de limon dafa bëri lu mu mën a faj. benn rek li ma ci njëkk a wax mooy nit ki sans dara dal ko. mën na jël citronnade de limon citronnade mooy. nga jël limon. def ci ndox. jaxase leen. bu la neexee def ci sa glace. di ko naan. nga xam ne loolu moom dara dalul la. mën nga koy def. du la indil benn problème. da nga lay yokk wér koo koy def da ngay continuer di wér benn feebar du la sonal. ndox ak limon. def ci sa glace bu lay demee noonu ba mu neex. nga xam ne genre jus lay nekk rek. defoo ko sax pour kii quoi. defoo ko boisson lay nekk. da nga koy def ba mu oyof rek. nga def sa glace moom sedd ngay naan noonu. yomb na waaw. macha allah nit ki ku amee asthme. bu jël jus de citron. nga jël benn kudd bu ndaw. wala benn kudd bu mag bu dee mag bu dee xale benn kudd bu ndaw. 3 fois par jour maanaam avant muy lekk. waaw. mu jël kudd. jus de citron. du ko jaxaseeg ndox nag du ko jaxaseeg dara. da koy jël noonu rek naan ko. léegi bu ko defee nag buy tëdd aussi ba lay tëdd mu jël benn naan. muy nekk ñeenti yoon daal maanaam ñeenti kudd lay nekk. maanaam bu ndékkee. wala avant muy ndékki mu naan benn kudd. waaw su añee. mu naan benn kudd wala avant muy añ daal avant muy repas. toujours avant ngay lekk. waaw reer bu jotee mu jël benn su demee bay tëdd tamit jël benn. mu nekk 4 fois ci jour bi. 4 fois ci jour bi. nee na boo ko continuer nag la wax dina dem ba ki amee asthme dootu ko daaneel. eau de citron pur quoi. pur waaw du ko jaxaseeg dara la. da ngay jël kudd bi jël citron dagg pàccal ko ci kudd bi directement. waaw naan ko. léegi bu fekkente ni ki nga xam te fa amee rhumatisme tamit. moom it noonu lay def day jël citron. def ci moom da koy mën na koy diluer tuuti. waaw di ko naan aussi. mais bu lekkee ba pare da koy naan. mais da ciy sax nag ay semaine moom. leen dina def ba méttitu tànk yooyu ak yu demee noonu da koy day dëj. day jël ndoxu limon def ko ci ndox. naan ko di ko naan ko. léegi ndoxu limon boobu tamit bu àndee ak ndox moom. ndox bu tàng parfois moom dina dem ba ay constipation ñi nga xam ne leen di dañuy seere. ñoom seere dootu leen yàpp. dina leen jabal ñuy dem toilette. baax na de. léegi ndoxu constipation nee nañ feebar yu bari. moo koy jur feebar yu bari moo koy jur waaw. seere te nit ñi nañ ko xeex. léegi ndoxu limon ak ndox. li mu mën a faj dafa bari maanaam limon ak ndox. jaxase leen di ko naan li mu mën a faj dafa bari. mais limon ak lem. bépp feebar boo xam feebaru dënn la bu lay demee noonu tamit da ko mën a faj. maanaam da ngay jël jus de boo amee sa jus de kii nu mu tuddati. jus de limon. waaw nga am kaasu ataaya exemple. loolu ak kaasu ataaya. mais day nekk bu pur nag doo ci def ndox. nga jël kuddu lem ndox limon kese. kese nga def ko ci kaasu ataaya. waaw ba mu digg. waaw nga jël kuddu lem. def ci yëngal ko ba mu jaxasoo. waaw nga di ko naan. waaw. xam nga benn yoon wala ñaar. non pas ci jour bi 2 fois. 2 fois par jour 2 fois baax na. di ko naan di suba ngoon. mais da ngay continuer traitement bi nag boo defee 1 semaine exemple noppalu 1 semaine defaat 1 semaine. ainsi de suite donc ndoxu lingom jus de lingom. nga boole ko jus de papaya. ndox boo amee kii papaya. waaw def ko
moom it lépp yoo xamante ni problème mu dënn la ak res mën na ci intervenir bu fekkee problème mu kii la nu mu tuddati intestin maanaam ay biir yu métti yu demee noonu soo amee ndoxu lingom boole kook ndoxu kii nu mu tuddati ananas waaw wala jus d'ananas moom it problème mu biir yi ki nga xam ne ci intestin bi la maanaam mbàq la moom it mën na ci lu bari da koy faj donc boo amee jus de lingom boole kook def ci tuuti xorom maanaam doo ci def suukar xorom nga ci def sel moom it day faj yu bëri yoo xamante ni ci wàllu kii lay nekk nu mu tuddati dermatologue wàllu yaram quoi nga di ko ci kii nii ci kaw da ngay jël ndoxu limon def ci xorom waaw di ko frotter sa yaram ci yaram waaw bu fekkee day faj feebar yi am kaw yaram waaw deru yaram waaw su fekkee nag mënoo ko bu la neexee nga jël lingom bi noonu rek directement di ko ci def nii waaw ci ak tànk yi xar yeeg yu demee noonu da koy dindi am na document yu doon wax ni ndoxu lingom moo gën 10 fois chimiothérapie waaw 10 fois xaw ma 100 fois sax maanaam ndoxu lingom nga di ko jël moo gën a baax ci wàllu cancer moo gën a efficace 10 fois de plus que garabu chimiothérapie bi ngay def comprendre waaw donc bu ko defee ci lingom kon gis nga lingom ni cancer mën nañuy consommer lingom waaw dinañ ci dimbali kon gis nga lingom dafa bëri njëriñ bëri na njëriñ moom dafa bëri njëriñ kon professeur ñu ngi lay remercier bu fekkee ni wala xamalaay bu fekkee am na la su boon teg waaw non baax na kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax professeur dëgg ci disponibilité bi ak partage bi di jox sama gars yi rendez-vous ba semaine prochaine incha allah rabbi jërë ngeen jëf